gannaaw bu ñuy sante yàlla mi nga xam ne moo ñu xewalee lu mel nii, julli ci sangu-sangu yi nga xam ne ci la jaarale xewal gi ñu jot ko. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, déparé ci nuyu bi ñaari jëmm yi fi jiitoon kàddu te mooy borom dëkk bi ak imam bi. Jël nuyu yu wet nag teg ko ci kilifa gi nga xam ne tey moo teew fii ci Niamina, ñëwal waa Niamina yëpp, waaye ñëwal Saloum, ñëwal Gambia, mooy a Cheikh Saïd Omar Kébé. Yal na yàlla yàggalal ko suñu kanam. Jataay bi nag dafa jur ñaari mbir. Bu jëkk bi mooy jataayu mbégte la. Lu tax muy jataayu mbégte? Njaboot nga xam ne tey sa njaboot lañ toog fii ci Bawu Diop, suñu amee yar ak ceggin ba déggul seen kilifa, ñu wax ak seen kilifa yi d'accord ak ñoom, ñoom ñëpp waa dëkk bi takkatoo jàpp na fas ne yéene si nga ñëw fii, amul góor amul jigéen, ñëpp ànd ci sa njaboot gi ñëw fi dëkkee dëkkin ba rafet, waaye su ñaawoon kilifa yi dina leen jàppale. Kon ñu ngi ñaax njaboot gu fay teg seen tànk mu gën a góorgóorlu ci loolu ak man mi ko wax ak ñi may dégg, waaye loolu bu ñëwee na ci jaar. Jataayu mbégte la itam ci bi ko kilifa yi wootee waa Niamey yu ëyu si leen. Kon gis nañ ci imam bi ak waa dëkk bi fulla fayda ak jubab baax bu mat sëkk ba tax boo ootee ñu uyu si la. Oote nit oote na ba tay te uyu ñu la. Kon suñu ootee ñoom ñu uyu si, kilifa yëpp ñëw teew fi, danañ bëggee kilifa yi fi teew, waaye dinañ bëggee njabot bi nga xam ne ñoo waral kilifa yi dikk seen bi kilifa gi ñëw fii. Li ngi def na fi mu toll nii daanaka tisibaar jot na. Cheikh Moustapha Kébé danañ ñëw présenté ñi nga xam ne ñoom la góor gi àndal. Waaye suñ jullee bu Moustapha def loolu, Babou Diop gii ak programme bii lépp ñu ko teg ci loxol jëm ji ay Seydi Alhaji Moustapha Al Modou Cissé. Modou Cissé, yéen Babou Diop kenn werantewul liggéeyam fii ci Babou Diop. Jamono bu ne yéen a ngi ko fiy gis, jamono bu nekk xale yi jógee ko fii dem Kër Samba Mbaye, jamono bu nekk mu jógee ko Kër Samba Mbaye di ñëw fii di jotaayal ñoom. Kon dañ ne liggéey Modou Cissé moo jaar si ba egg si fii ci képp kilifteefu ma naka la sëñ Fafa Mbaye ci la amee. Ci mbaax ak sëñ Fafa ak lewetu sëñ Fafa ak tedd ak sëñ Fafa ak jubbantik sëñ Fafa, mu ne ebal Cheikh Moustapha sëñ Modou Cissé mii moo fay ñëw. Modou it mosta dikk fii li ci ëpp te duur jël na téléphone maa moom ñu jox ko ci waxtaan ci ni ñoo tëralee. Mu ngi nii ku yaru ku baax koo xam ne du def lenn te du dina jël téléphone maa moom ñu jox ko ci kuy ut ku baax ba ko roog de ñàkk na ndax te jiinam ak yaram dama ko xam bu baax. Am na bi sax am ñu fi ñu fi joxoon liggéey dama ne ñin jàll géej gi amaluñu njëriñ, moo doon nga foofa dem leen ci moom. Man tey su ma taxawee Babou Diop kër gële ca gannaaw suma kër Baye la, fii suma kër Rakk la, fii suma kër Nijaay la, fii kër suma doomi Nijaay la, suma kër Badian la, fu ne ma joxañ baaraam ne maa bokk ak ñoom. Kon ku ne wolof dafay wax ne ku ràcc te ci seen ron, waaye fii jataayu Modou Cissé la, Modou sa jataay la, su neexee yow la, su naqadee yow la, yaa moom gis bi keneen moo ma ko ku dul yow sa liggéey moo nekk fii ñun de ñoom ñu dafay la rek. Su ko defee ñu jox seen Moustapha mu présenté wax fi ci si baat jël ñu julli. Su ko defee ñu jóg a dégg góor gi nga xam ne tey ci jamono jamono bu nekk ak jamonoom la, jamono bu nekk ak jamonoom la. Yéen ñëpp am na ñoo xam ne dégg nañ ko ci gox yu ne ci rajo bi ci kase bi ak ci nettali nit ñi. Benn nga dégg ku mu rafet, benn nga dégg ku mu ñaaw. Mboolem koo xam ne yaa ngi doon Niamina tey daan dégg góor gi ci kàddu yoo xam ne ñu la koy waxal te mu uutee wala ci sa déggin tey déglu ko da nga xam ndax lañ ko doon waxal ak la may wax dana dëppoo ak li yàlla waxoon a diw ay topp ngeen am ay itam ngeen am. Su ko defee moom ci boppam nekk koo xam ne kilifa yi fi passé woon yëpp kenn ku ne sa jamono nga doxal ba jeexal. Te ci tereq sax na ma tijaan kum neex kum naqali, kum neex nga gëm, kum naqari nga gëm. Waaye leer ga sax na ma tijaan amoon
dal ci bëti jaamu yalla yi di len tek ci siratul mustaqim di len cheikhlo salatul fatiha di len yabilo la ilaha illallah di len fekk ci jikko yu bon yu defar len ni sha annu neenon ci seenu tijani mu ci bënd ko bam baax ba waji de ko ya fekk sa annu mu doon jenn way ñepp diko daw nga sol ko ay leer bam doon goor yalla silhani yalla ko tek tay ci jëm ji tay dalon na leer ci karam insha allah su ko defé ñi ngi gërem ñepp walaf nak moy wax ne ko lak mburu tuddu lek teena babu job lay lakal mburu yi tuddu ko insha allah parce que yene babu job neex si meuna dajji tante bi sa dajji ko sa debu ci geejgi assalamu alaykum wa rahmatullah